ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT IPTV Rookie Play Store Seetaan Média ak ci mboolem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24. As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu ñu santaatee sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina muhammad njukkal xayri xadimihi cheikhuna cheikh ahmadou bamba ñu ngi ñaanal cheikh mamadou muntaka sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. noonu lañ koy ñaanale bokki julit yëpp ak bokki taalibe yëpp waaye di ko ñaanal bokki téléspectateur u As-Samadiyya. mbokk yi tey jii nag ñu fas yéene amal émission bu am solo boo xam ne émission bi mu ngi tudd jaar-jaar. tey jii nag ñu ñëwal leen ci kenn koo xam ne miin ngeen ko lool ci télévision As-Samadiyya waaye miin nañ ko lool ci tasaare l'islam waaye tasaare njàngaleem Serigne Touba muy koo xam ni incha allahu taala bu ñu ñëwee ci biir jaar-jaar rek dara dootu leen ump ci moom muy Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Absa Mbacke moom Serigne Mouda Xaw Balla moom borom Daarul Muxti. kon mbokk yi bala maa sori rek incha allahu taala ci jaar-jaar yu am solo yooyu. dama jox sëriñ bi rek mu nuyoo ñu door a dugg nag ci dëgg-dëgg waxtaan incha allah. ki jullit yi bokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko di nuyu sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak télévision bi yebal leen fi di leen yóbbante nuyoo ci moom ak i ñaan yàlla dëgëral ko ci li nga xam ne moom la yéene ci liggéeyal lislaam. jërëjëf Serigne Khalil ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi sant bu baax a baax di xam ne noo ngi fii ci daaraam ji nga xamante ni moo nekk fii ci wetu Misra fas yéene ànd ak moom ci liggéey bu tedd bii rek te mooy ay jaar-jaar. mbokk yi émission jaar-jaar nag waxtu bu nekk maa ngi leen di fàttali ni liñ ci jublu mooy nit da dul ñàkk ku mu roy moo tax ñu bëgg nit yi nga xam ne ñoo nekk ci diine lislaam waaye rawatina ñi nga xamante ne ay ndaw lañ te nekk ci yoonu murit ñu fas yéenee nag wut ku ñu roy kon tey day mel ni bu ñu gisee jaar-jaari sëriñ bi rek daanañ daal di mën a roy ci moom ba mel ni nga xam ne noonu la mel incha allah. kon sëriñ bi tey boo doon wax kan mooy sëñ Khalil maanaam kan mooy wajuramu góor kan mooy wajuramu jigéen ak ban jamono la gane jamono kon ñu jox sëñ Khalil mu indil lu lool incha allah. waaw kay jërëjëf waaw loolu xam naa bañ ko doon kii lu gàtt lay doon maa ngi tudd Khalil Mbacke waaye maam Thierno mooy tur bi maam Thierno xam nga Ibrahima la jógee moo tax ñaar Ibrahima al Khalil moo indi Khalil ci waaw maa ngi gane àdduna 1968 day mel ni daal atum sëñ Fallou lañ ko waxee jur it mooy sëñ Moustapha Absa moom sëñ Mouda Balla maam Thierno mooy jur wu jigéen wi itam soxna moom mi mu sëñ Saalih mu Cheikh Ahmadul Khadim waaw loolu daal ñu ko doon tënk mooy. macha allah kon mi ngi noonu kon day mel ni loolu day na sëkk rek ab junju ci li alquran doon wax wal baladu tayyibun yaxruju nabaatu bi rabbihi kon xam naa rek dañuy daal di ñëw ci maanaam li ñuy wax ak càllale mooy aw askan tey boo na doon leeral wajur yooyu ci seenu askan ni ñu bokkee ci biir Sénégal lañ bëgg rek sëñ bi daal na koy leeral ñu door a dugg nag ci dëgg-dëgg waxtaan incha allah. waaw loolu de xam naa am na ci ñoo xam ne ñoo gën a spécialiste ci wàllu googu mooy suñu mbokki géwél yi nga xam ne ñoom dañuy am taxasus ci wàllu mun koo topp ba mu sori lool waaye daal wet gi ma njëkk a wax muy wetuk wayjur wu góor yi moom am na ci loo xam ne kokki la waaw ndax maam Thierno wayjuram mu jigéen kokki la dëkk sëñ Mourou Awa Balla itam Awa Balla Kumba Ñuul bi nga xam ne mooy wayjuram kokki la dëkk kon ñoom ñaar ñëpp kokki lañ sëñ Moustapha Absa itam wayjuram mu jigéen moom Mbakol la gën a jëm ndombil jaxate
ak fi ñuy wax lappe mooy ñu sant Touré ñoo ko seq ci wet googu nga xam ne loolu mooy wàllu googu suñu ñëwee itam ci waajuru wetu nday gi moom suñ soxna moom i wetu mbaakol la ndax waajuram wu jigéen mbaakol la dëkk sëñ Abdourahmane Jaxate moo juru yaayam sëñ Abdourahmane Jaxate ak sëñ Amsatu Jaxate ak waajur sëñ Abdoulaye ñooñu ñu bokk ndey ak baay kon loolu mooy mi ñuy wax mbaakol moom itam boo xoolee ci wet gële itam sëñ Saaliw ba tey noonu mbaakol ci lay delluwaat nga xam ne wet googu kon day mel ni mbaakol ci la gën a jëm daal waaw ñoom ñëpp nag benn kii bi la benn càllal la bi rek ndax mbaakol ak ndumbil gi ma wax léegi ñoo bokk benn maam Masata Baaba ak Njàmme Baaba la Masata Baaba moo sañ ci fi ñuy wax Mewndu mooy maam yi ñoom suñ Saaliw ak suñ Muntaxaa ñoom ñi Njàmme Baaba moo sañ ci ndumbil mooy maam yi ñoom suñu saab sa ak waa Mirina Assey ak càllale gi jëm foofu. tabaarkalla kon mu ngi noonu Serigne Khalil Mbacké ci ñaari càllale yu am solo yooyu muy càllale Mbakol ak Mewndu ca la bokk mu am solo lool macha allah ñu ngi sant bu baax kon ñu fas yéenee dugg nag ginnaaw boo xamante ni Serigne Khalil ci gane jamono yu rafet yu am solo yooyu ci askan wi ñu tànn yooyu ci biir réew mi ci la bokk Serigne Khalil ci fan la dale alquran kan moo ko dalal ak parcours am ci wàllu jàng alquran waaye parcours am it ci wàllu jàng xam-xam. waaw xam naa dañuy njëkkee bu alquran bi te mooy bi ñu tolloo ci dal fii ci kër sëñ Saaliw lañ nekkoon fi lañ yaroo daanaka ci ndaw boobu am na fi ñu fi nekkoon ñoo xam ne xam nga bu njëkk kër gi daara la woon dañ fi daan jàng alxuraan sëñ Abdoulahat Jaxate moomu ci ñoom njëkk a jàngal la bokk ak sëñ Abibu Jóob imaamu Jannatul Mahwaabe ñoom sëñ bi da leen fi indi woon ñuy jàng xam-xam kër sëñ Abibu di jàngale alxuraan ci biir kër gi foofu laa tàmbalee njàng mi ak ku ñuy wax sëñ Thierno Cissé moom itam defe naa faatu na léegi mu ngi dëkke woon foofu ci kër sëñ Moussa May diggante boobu daal fi la jàngee ba ak si yu sabbiw ci lañ ma yóbboon nag fu ñuy wax kër Masayer xaali mi ngi ci gannaaw gàdd ci région Bambey la ci département Bambey foofu def naa fa juróom-ñaari at ku ñuy wax sëñ Bay Xari Sill moo ma doon jàngal alxuraan moom mi ngi dëkke fii ci Touba Darou Moxti moo ma jàngal ba ma mokkal ba bind kaamil def beq yooyu yëpp ginnaaw bi nag ci laa doog a dellusiwaat Touba sëñ Moustapha sama waajur ba xam jox ma sëñ Saaliw waaye bi ma ñëwee mbind mi sëñ bi xam nga dafa fonkoon mbind sëñ Saaliw mu ne ma daal mbind mi nañ koy moom na nga ko jàngaati tuuti boobu alxuraan ji moom mokk na waaye mbind mi moo desee lu rafet lool mu boole ma ak sëñ Fàllu mu sëñ Abdou Latif mu nekk sëñ Muntaxa yóbbu ñu njaareem suñu wax sëñ Nooru Silla foofu lañ jànge bindaat fa kaamil dooga ñibbisiwaat nag mu doog a seet fu ñu yóbbu ci njàngum xam-xam mi biñ koy def sëñ Muntaxa la ñu booleel sëñ Muntaxa mi alxalifatul maam booba Daaru Minam Saalum dafa am daara ju fa def joo xam ne sëñ Baara mi mu sëñ Baara Roqee doom la ci sëñ Abibu sëñ Abdou Majid moo ko doon jàngale xam-xam foofu la ñu yóbbu ñu jàng ji fa xam-xam waaye booba am na ñeneen ñoom ci yokkaat ndax sëñ Mortadaam sëñ Soyibu booba ci la bokk sëñ Xaadim mu sëñ Seexum sëñ Saaliw ci la bokk booba ak ñeneen ñoo xam ne xam naa duma leen teewlu waaye booba noonu daal la def yóbbu ñu foofu fa lañ jàngee xam-xam ba sori ci lool ci wàllu programme bi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng nga xam ne li ci des bariwul boobu lañ jël si waat Touba bi ma ñëwee itam man sëñ Muntaxa la ma wax na nga dem këram toog fa ba li téere yi nga àggalee àgg ma nekk kër sëñ Muntaxa di ñëw di jànge si ci kër sëñ Abibu boobu sëñ Jili mu sëñ Abdou Lahat moo nekk kër sëñ Asafla kër sëñ Soyibu waaw boobu sëñ Jili mu sëñ Abdou Lahat mooy jàngale foofu kër sëñ Soyibu foofu lay ñuy jógee kër sëñ Muntaxa di ñëw di fa jàng nga xam ne li ci des foofu laa ko àggalee ginnaaw bi itam
mu yóbbuwaat ñu ci daara ji ñu jàngale alxuraan foofu ñaaru biñ fa defee ab diir nekkaat Xelkom ba mu yàggaat mu delloo siwaat ma Touba encore ne ma da ngay toppaataat li nga jàng lépp ndax dama bëgg ngay jàngale foofu sëñ Moustapha Mbaye mi nekk ci jumaa ji ci barabu sëñ Modou Moustapha foofu lañ nekkoon di jàng booba man la ak sëñ Xaadim Njaay nijaay la ci man mu sëñ Mor Njaay sëñ Mor Njaay moo njëkk a jébbalu ci sëñ Saaliw ak sëñ Xaadim Gay sët la ci sëñ Baari Xari Fall moom itam mi ngi yor daara fii ci ginnaaw Touba Daarul Muxti ñun ñooñu ñu nekk foofu nga xam ne dañoo tàmbale waat te surtout sixaar di ko toppaat ba soxarawul jaahiliya ba ca yooyu yëpp ñu jàng fi balaaxa yooyu yëpp mu doog ñoo nag yóbbuwaat Xelkom kenn ku ne mu jox la daara ngay jàngale xam-xam muy moom sëñ Xaadim Njaay moom mi ngi nekkoon daarul Mannaan man mu yóbbu ma daarul Alimul Xabiir ñu di ko wax 14 sëñ Xaadim Gay mu yóbbu ko daarul Minan noonu la ñu détaché woon kenn ku nekk mu yóbbu li fenn boobu itam wax dëgg yàlla am na ci cant lool man bi ma yóbbu def ne ma dama bëgg boo demee nga liggéeyal ma bala ngaa seex waaw ma ne ko kon ni xanaa kon ma jàpp ne kon dinaa seex mu ne waaw loolu daal bala ngaa seex daal dama bëgg nga liggéeyal ma waaw liggéey bi it foofa mooy fexe ba ñëpp tege ci yoon te jàng loolu it bi ma demee wax dëgg yàlla defal ñu ci tawfeex ndax def nañ fay ab diir waaye ginnaaw ba mu fa ñëwaatee moom moo wol boppam ba ma ñëw mu ne ma naar bi ma àndal de muy Cherif Abibullah ku bari seetlu la waaye nee na ma daara bii nga nekk daara yëpp moo ci gën ne ma loolu nag yow laa koy sant waaw loolu nag kon maanaam man it maa ngi ciy sant yàlla ci loolu. jërëjëf macha allah kon mi ngi noonu parcours bi nga xam ne moom la sëriñ bi jaar ci wàllum njàngum alxuraan ak li nga xamante ne mooy njàngum xam-xam muy parcours yu am solo ndax dafay mel ni ci diggante loxoy sëriñ Saalihu Mbakke ak doxoy sëriñ Cheikh Mamadou Mountakha yaa ngi suñu moom yàggal te wéral ko ak loxoy njabootu sëriñ Souhaïbou bi day mel ni foofu rek diggante boobu la nekk macha allah muy lu am solo waaye kon ku wax njàngum daaram alxuraan wax njàngum xam-xam day mel ni sax xaw nga koo junj léegi mooy kaddu yooyu la sëriñ bi wax ndax sëñ Xalil ci njàngum alxuraanam ak njàngum daaraam njàngum xam-xamam ndax jànkonte na ci ak ay coono yoo xam ni dana toog di fàttali ni moom kat coono yii mu dajan xam na ni moo ko may li mu am. waaw loolu de moom day mel ni daanaka lu mënta ñàkk la waaw dañuy wax la ma am ci la ma daj waaw am na ci loo xam ne de su ko jël noonu rek am ko ci waaw ci noonu faaw rek da nga ci jànkonteel li nga ci war a jànkonteel muy njàngum alxuraan mi muy njàngum xam-xam bi yëpp day ànd ak tërbiya ndax dafa bokkul ak njàngum meneen njàngum àdduna njàng mi moom toujours day laaj ak tërbiya itam day laaj dund gu ñagas day laaj wàññi bëgg àdduna yi ak xoy loolu nag faaw mu metti ci bakkan moo tax toujours muy njàng alxuraan muy njàng xam-xam mënta ànd ak maanaam loolu faaw rek da nga am taqasuf da nga tërbiyew da nga dumuranke tuuti waaw loolu rek mooy ci kii bi daal. macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision As-Samadiyya ba tey ñu ngi ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy jaar-jaar ba tey rek ndax sëñ Xalil ginnaaw boo xamante ni jàng na li mu war a jàng lépp nekk ci daara yi di jàngale comme ni ñu ko waxee sëñ Xalil ndax bind na ay téere ak it bu ko teewloo ñaata téere mooy li nga xamante ni moom la bind ak téere yi ci lan la jëm. waaw moom de xam naa du neex a teewlu lépp waaye am na ci yoo xam ne ci woy la jëm woy arab xam nga boo jàngee ba noppi nii mën a xaw a mën a bind nii ay woy yu jub faaw nga da ngay liifantu jamono bu nekk événement yeeg xew-xew yeeg léeg-léeg nga bind dara dal yooyu nag doon nañ ko dajale ba mën na diiwaan ñu tuddee woon ko keppaar gi waaw boobu am na bu wolof am na bu arab
moolaguñ ko nag def nañ ko nag ay copier nii ci léeg-léeg ñenn ñi di ko am. mën nga cee fàttali dara téléspectateur yi. waaw loo xam ne bokk na ca rek. waaw moom de day événement yu wute am na ci yoo xam ne kilifa yi lañ ci tagg. kilifa yi nga xam ne ñoom ñu booba danañ leen siyaare ji ñu jaxasoo ak ñoom. am na ci ñoo xam ne dafa nañ leen ci ay woy ci misaal ku mel ni sëñ Abdul Xuddus dafa naa ko woy yoo xam dafa jël mbubbam jox ma ne ma kamp bi ko yonent bi wooyee bi mu wooyee yonent bi daf ko joxoon mbubbam woy mi ngi tàmbalee li man daarisul atlaali inda kajoori taxamala an hal xayu moom soo suuri afa rasmuha min tooli ahdin wa qad gadat ka washil yamani bal ka xatti zaburi wala xat na alayha al jawnu min kulli janibin wa habat biha al aryaahu bid'a shuhuri boobu damay nekk di doog a jàng jeexal programme yi rek nga xam ne da ngay taasur waaw yàgg na boobu loolu boobu daf ko neex lool bari na ñoo ci woy ay sëñ Saaliwu def naa ko lu bare yoo xam ne da ci daan am mbégte lool ma ci wax yu bari même politique nii yenn xew-xew yi dama ci daan bind ba ci sous région bi sax yeneen réew yi ya fay xew fi mu ne Zaïre keroog bi am na ko fi nekkoon ku ñuy wax Mobutu Sissoco bi mu daanoo am na woy yi ma ci def jaa al adalatu fi Zaïre waqad jamaat Mobutu Sissoco ma Laurent Désiré Kabila fa anch aya Kinshasa wa xulli Lubumbashi inna Laurent fawqa kursi yi nizaami ala ñu bari boobu dañ naa ma ndax da ngaa mas a dem Zaïre moom mu ñuy wax République démocratique Congo léegi dañoo soppi tur bi léegi boobu Zaïre la tudd waaye boobu it xaj na liggéey booy tolloo ci jàng ak gëstoo gi mel noonu nga xam ne da ngay topp information yi fu ne fu dara xew rek nga di ci bind ak yu mel noonu waaw loolu daal mooy diwaan boobu am na luñ bind ci fiq boobu daara ji lañ ko daan bindal waaye ci olof la ñu tudde ko lamp murid bi xale yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji te xaw a weesu yenn kii yi ñoom lañ koy bindal ñu di ko mokkal waaye dafa mujj nag doon ab kii bu xaw a rëy ñu def ko téere léegi moolkat yi bari ñu ngi koy mool léegi di ko tasaare ñu tudde ko lamp murid bi waaw am na it sëñ Saali mu defoon naa ci benn kii mu fi doog a jógee mu tudde ko jantu jamonoom boobu wolof la moom itam maam Thierno def naa ci téere ñu tudde ko góor yàlla gi waaw ak yeneen yoo xam ne ci samay tukki yi ma daan def yenn yi ci Amérique état yi juróom fukki état yëpp waaye nañ ko wax bu ci nekk fa mu nekkee ak capital ba ak lañuy mbay ma la ci gën a fees lu mu doon yaakaar naa bu ma jumul def naa ko États-Unis def naa ko Afrique du Sud def naa ko Cap-Vert yooyu yëpp ñoo fa demee ak yeneen yoo xam ne yenn yi ci am na ci loo xam ne ci jàkka la jëm aada fil masjid teggi ni jàkka am na ci boo xam ne nodd ak li xaam la moom rek lañ ci bind boobu moom ñu ngi koy mool waaye génnagul fan yi ñu ngi koy mool ci wàllu économie ndax mas nga bind waaw loolu nag moom dugguma ci woon mais géographie daal am na ci doon nañ ci gëstu nii am na benn téere boo xam ne bul bi lañ ko tuddee woon maa xamul ndax mi ngi fii mu tasaaroo ba léegi waaye moom réew yu àdduna bi yëpp lañ ci indi continent 4 continents yi wala 5 continents yi bu ci nekk am na ñu wax réew ma fa mu nekk ak yu mel noonu waaw yu mel noonu daal bari woon nañ ci ay yu ñu ci doon def ak yeneen yoo xam ne xam naa mën naa am duñ ko mën a teewlu lépp waaye yu mel noonu daal daanañ ci def ay kii yoo xam ne macha allah jërëjëf mbokk yi kon dégg nañ ko ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi def na parcours bu am solo boobu ci wàllu njàngum alxuraan ak njàngum xam-xam téere yu bare bari yoo xam ne tey nit ñi ñu ngi ciy jariñu yàlla dogal na moom moo ko bind lu mel ni làmp yoon wi ñu bare ba làmp murit ñu bare bari ñu ngi koy jariñoo macha allah ak lu mel ni góor yàlla gi ak lu mel ni jantub jamonoom ak yeneen i bind yu bare bari yoo xam ni moom moo ko bind macha allah suñ xale ñu bëgg laa laaj ak beneen laaj mooy ci wàllu li nga def ci xam-xam sëriñ bi wax na loolu ndax tey ci sa jamono dund nga loo xam ne ci wàllu soññee ci xam-xam ak yar bi la sëñ Saliou doon sant ndax loolu mos nga cee dund loo xam ne lu la neex la looy fàttaliku sa diggante ak sëriñ Saliou. ok jërëjëf waaw yooyu de moom xam naa lu ci teewlu du bari waaye li ma la wax léegi ci foofu moo yóbboon doon ma fa liggéey loola te ñëwaat wax ma ca loola moom am nañ ci mbégte lool li ma daara yëpp moo ci gën loolu la ma Sërif Abib walaay wax te ko bari seetlu la ne ma loolu yow laa koy sant loolu moom ak cant gu rëy a rëy la
ak yeneen yoo xam ne nag xam naa day mbiri biir loolu de su ko misaal. waaw sëñ Moustapha fii daara ji moo ma ci soññ ci sanc ko. daara ji Daaru Rahman laa ko tudde waaye fii nga xam ne mooy dëkk bi mooy Mbaraan Thiam. Mbaraan Thiam la tudd. sori wuñu ay 15 kilomètres rek. ñi fi nekk nii ay taalibeem lañ. sëñ Njaga Thiam moo ko sanc taalibe sëñ Modou Awa Balla la woon kooku sëñ Mamor Diarra borom daaru boo ko yebaloon fii ne ko demal wettali Mamor Diarra boobu sëñ Mamor Diarra day doo ko sanc Mesere ñoom Mesere sax lañ dëkkoon léegi nag bi ñu tolloo ci suuf si mu bëgg koo joxe moom sëñ Abdou Thiam bu ko waxee sëñ Moussa Absa mu digal ma ñëw sanc fii kon loolu waaw fii laa jëkk a sanc nag ci daara ndax man bi ma jógee Xelkom rek laa daal di sanc fii Xelkom maa ngi fi jógee ay 2004 2005 2005 defe naa laa sanc fii kon day mel ne bi ma jógee foofu at mooma ci tege rek ci laa sanc daara. ñaata daara nga moom nga taxoon. waaw fii ne nag daara ji rek laa nekkoon waaye nag xam nga da ci bari loo xam ne boo ko tasaaree contrôle bi day xaw a jafe moo tax ma bëgg lépp ma nekk benn béréb rek moo defee nga man koy saytu teewul nag am nañ ay projet ci yeneen yu mel noonu am na beneen suuf boo xam ne ñi nga ci xalaat yu mel noonu incha allah waaw kay waaw kay am na ay suuf soo xam ne sëñ Moustapha moo ñu ko fi bàyyil soriwul Daarul Muxti moom moo ko daan liggéey foofu ñi ngi xalaat moom itam incha allah def ko comme nii mu nekk daara xam naa ñu ngi ci projet yi ak xalaat yi ak ñu koy taxawal incha allah loolu moom balaa yàgg dañ ci jublu incha allah. waa kay jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp waaye jërëjëf Serigne Khalil Mbacke moom Serigne Moustapha Habsa macha allah noonu ma ko waxee daara jooju nga xam nit moom la xalaatam nekk yàlla na ko suñu borom mottali ci barke Cheikhul Khadim comme niñ ko waxee woon rek day mel ni li ci topp rek mooy tey Serigne Khalil kan mooy idolam maanaam kan lay roy kan la teg ci kanamam nga xam ne mooy royukaayam. waaw loolu de moom Cheikh Ahmadul Khadim rek waaw moom mooy suñu royukaay ci lépp moom itam bi mu defee noonu yett na ay bunt bi ñu jaarale nag mooy sëñ Saliou moo ñu yar moom lañ nekkal lu nekk ci ñun moo ko def ci ñun kon nag foofu rek la ñuy jël muy suñu royukaay boo gisee daara yi ni ñu ko tërali nii lépp maanaam kii boobu lañ style ba lañ jël rek bàyyiwuñ ci dara ndax photocopie moom lépp day ñëw ñu ko jëlaat lépp rek indi ko ndax loolu moom roy moom mooy sëñ Modou Lamine Gueye mooy nee na woon yoonu mu roy rek roy ak romb loo gis mu lu baax rek nga roy loo xamul lu mu doon nga romb jàll loolu mooy yoonu murit loolu nag kon moo tax kenn ku nekk da nga am royukaay suñu tërbiye ak suñu njàngaleen ak suñu doxin moom lañ jël ci royukaay ci loolu waaw lépp nag mi ngi duggaat ci Sëriñ Touba ndax moom it Sëriñ Touba rek la copier moom la roy wax na ma ne ma fekk boobu dama koy laaj benn bis ndax sëñ bi mas naa julli ci jumaay njaareem ju mag ji mu ne ma loolu defe naa benn yoon ñaari yoon de mujj nit ñi sonal ko lool mu ne waaye dafa mujj def benn jàkka ci biir kër gi bu ko defee waxtu julli jotee mu jël mu wax sëñ mu Lamine Diop Dagana mu lixaam mu ubbi fenêtre bi ñu tolloole ne ma loolu mooy li ñuy roy ci suñ jàkka yi boo xoolee lim doon kër gi noonu la meloon waaw dama doon wax naan ñoom waa kër sëñ Touba yi seen doxin yëpp dañ koo jële ci sëñ Touba moo tax koo ci jël roy ko rek yaa ngi roy sëñ Touba mooy li ma ne misaal léegi ci ba ci jàkka yi sax ak niñ koy doxin wi dañ ko ci daan jël ñoo xam ne kon loolu day mel ni bàyyiwuñ ci woon dara fi mu ne boo xoolee sëñ Saliou daara yi ni mu ko doon def nga xam ne day ber alxuraan ji fii ñuy jàng alxuraan ber daara yi tërbi ji maanaam ñuy jàngale alxuraan mu ber leen ne ci tool yi mu ber leen loolu xam nga style sëñ Touba la bi muy jógee fii Touba di dem fële noonu la tërale woon daara ji yooyu yëpp nag boo xoolee wàllu tërbiyaam noonu la koy doxale lu ci nekk ba ci ñi nga xam ne sax ñoom la sëñ bi doon jiital ci daara yi koo ci xam ne sëb sëta ngi fi da koy roy ci loola
nga xam ne day jël ñooñu ku ci nekk fi ne am na lu tax mu def la loolu fi ne nga xoolee Saalihu jiite moom daana wax lu bari ne maamam sëñ bi daf ko jiitaloon ci yu mel noonu nga xam ne day xeeñtu yooyu lu sew bi ne da koy jël moo tax nag kon loolu koo ci jël ci ñoom itam roy ko mel na ne yaa ngi roy sëñ Tuubaa ndax ñoom bàyyiwuñ dara ci sëñ Tuubaa. macha allah nga xam ni comme ñoom niñ ko doon defee ñoom njabootu sëriñ Tuubaa gi ñoom ñi nga xam ne ñoom la njabootu sëriñ Tuubaa gi yar noonu rek la ñuy def fas yéene roy ci ñi nga xam ne ñoo leen roy te mooy njabootu Seexul Xadim bi. kon day mel ni sëriñ bi egsi nañ ci fi nga xam ne mooy cëppaandalu émission bi xam naa bu fekkee am na loo xam ne waroon naa koo laaj te sama xel eggu ca man nga ko indaale su ko defee boole ko sa kàddu yi tàggatoo ak bokki téléspectateur u As-Samadiyya ci émission bu am solo bi nga xam ne mooy jaar-jaar. di leen sant ci seen taxawaay rek ñaan yàlla mu defal leen tawfeex di sant sëñ Abdou Samad itam ndax li muy def nii ci daara lu am solo la li may wax ne li ñuy wax yiir ak wét li mi ngi koy def daara te loolu lu am solo la yiir gi mooy fu daara amee natt wala xew-xew ci xew-xewi jamono yi mooy kii njëkk a taxaw ba loola teggee ko loola mën na cee seer yu bari wétali gi it ni mu def nii def gis naa ko ci daara yu bari yu mu dem def ko ànd ak ñay jàngale ak ñay saytu daara yi wan leen ne ñoo bokk liggéey bi kon nag loolu it ñu ngi ko ci ndokkeel di ko ci sant di ñaan yàlla gën ko dëgëral xam ne loolu rek mooy liggéey sëñ Tuubaa ndax sëñ bi ñooñu la jàppe woon njabootam su ma saana jël dara ne ma yuutul sama waa kër ñi bu ne waa kër ñi rek ñëpp danañ xam ne waa daari kaamil la ci jublu loolu nag kon ak cant la koo xam ne ñu ko koy ameel di ko rafetlu liggéeyam di ñaan yàlla taxaw ko di dëgëral ko asalaamaaleykum di leen ñaanal yéen itam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon fii ci Daaru Rahman ci daaray sëriñ Xalil Mbàkke moom sëriñ Moustapha Habsa muy jaar-jaar yu am solo yoo xam ni ñu ko waxee woon rek xam ngeen ne alquran moo wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana su ko defee képp koo xam ne ab jullit nga rawatina ngay taalibe mën ngaa roy ci ay jikko ak ay melokaan ci jëmm ji nga xam ne moom lañ doon wane ay jaar-jaaram muy sëriñ Xalil Mbàkke moom sëriñ Moustapha Habsa maa ngi ànd nag sëriñ Jili Bousso ci caméra bi di ñaan suñu borom defal na tawféex asalaamaaleykum wa rahmatulah. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm As-Samadiyya TV di seen télévision bu mag bi disponible na ci TNT IPTV Rookie Play Store Seetaan Média ak ci mbooleem plateforme yi ak réseaux sociaux yi 24 heures sur 24 As-Samadiyya TV daal mooy kër gi leen di woon dëgg ak njariñ